Zik ak Blindé Blindé ak Zik Blindé pare na Zik pare na ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo noonu Zik a ñu woon ginnaaw Blindé pareegul ñu ngi xool Zik boo xam pare na Blindé ñu ngi koy xool ndax jiwuwul dara am déet waaye Zik a ngi ci digg géew bi moom pare na lengs Blindé pare na dugg si na ci géew bi Petit Lo ngay waaj a tus pare ngeen ñu ne waaw pare ngeen ñu ne waaw amul dóor ci ndong amul dóor ci ndoddu aca ar baa ngi waaj a sifflé pare ngeen ñu ne waaw aca ar ba sifflé nga combat ba Zik moo ñu won ginnaaw Blindé ngay yooru Zik wàcc na ba tolloog moom ñoom ñaar ña ngay leetoo di leen fàttali ni Zik dañ ko changé adversaire Mbégane Ndour la waroon bëreel ba avi Zik génnee Zik cokaas na Zik ak Blindé Zik a ngay direegu Blindé ak Zik Zik door na Lamine a ngi noonu Zik a ngi koy topp Zik door na ko Blindé daw na yooru Zik jël na ko daan na ko doole doxul jàmm mbër la dafa mot mbër xale bi njool la bàyyi leen ko xel ma ngay feeji Zik daan na Blindé nee naa leen ko ne la xale bi mot na mbër suñ ko jàppalee mu am dara moom Zik le vainqueur de Blindé mais booy combat bi dafa gaaw waaw man noonu la demee man vite fait c'est bien fait rek bilaay sama coach yi nii dañu may teg booy fii nii du ma si bëree ak nit 30 secondes wala une minute du yàgg sax samay combat bilaay daa am fu ma teg sama bët moo tax ñu joxoon la adversaire bi delloo avance Blindé jël ko ñu gis nga confirmé waaw noonu la man damay làmb caaxaanu ma ko waa man li may daj entraînement fa la ne wallaahi ku ma si jàpp fii da ngay tëdd yàlla xam na ko bilaay lu des waaw dem su ma booy nanguwul a jël na ma sama grand yi may sens ñaar ñii nii ku daan nii bis de mbay fii de tigre mi ak ardo mi yow ñeme nga dun bu faas waaw dun bu faas mi laay waxal dun ak kii ñoom ñaar jox nañ ko avance mu daw fils de Mbaye maa ngay xaar le 22 bu bëree ba pare incha allah fils de Mbaye waaw moom la xaar waaw weesu na saa Zik ak Blindé
Blindé ak Zik Blindé pare na Zik pare na ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo noonu Zik a ñu woon ginnaaw Blindé pareegul ñu ngi xool Zik boo xam pare na Blindé ñu ngi koy xool ndax jiwuwul dara am déet waaye Zik a ngi ci digg géew bi moom pare na lengs Blindé pare na dugg si na ci géew bi Petit Lo ngay waaj a tuus pare ngeen ñu ne waaw pare ngeen ñu ne waaw amul dóor ci ndong amul dóor ci ndoddu aca ar baa ngi waaj a sifflé pare ngeen ñu ne waaw aca ar ba sifflé nga combat ba Zik moo ñu won ginnaaw Blindé ngay yooru Zik wàcc na ba tolloog moom ñoom ñaar ña ngay léewtoo di leen fàttali ni Zik dañ ko changé l'adversaire Mbégane Ndour la waroon bëreel ba avi Zik génnee Zik cokaas na Zik ak Blindé Zik a ngay direegu Blindé ak Zik Zik door na Lamine a ngi noonu Zik a ngi koy topp Zik door na ko Blindé daw na yooru Zik jël na ko daan na ko doole doxul jàmm mbër la dafa mot mbër xale bi njool la bàyyi leen ko xel ma ngay feeji Zik daan na Blindé nee naa leen ko ne la xale bi mot na mbër suñ ko jàppalee mu am dara moom Zik